barakatuhu taala aleykum ñu di ziaraat bu baax a baax di ñaan yàlla sunu borom yàggal fi lool sëriñ Muntaxa Basiiru Mbàkke njabootu sëriñ Tuubaa gépp ak njabootu maam Serigne Fall gi sëriñ Cheikh Jëmb Fall sëriñ Alaaji Fallu Basiiru di ziaraat rek mbokk taalibe yi nga xam ñoo fi teew ñàpp tabarkalla di ziar itam waa rajo bi ak waa télé bi di ñaan rek ci àdduna bi li nga xam ne moo fi jot a wàcc nii sunu boroom jëlee ko fi te seral ko bu baax a baax a baax a baax ak ndox mu sedd guy ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme moom la ñu bokk xam naa foofu lañ koy tàmbalee rek Baye Ndiaye tàgge boo gis day am jàppal ma diw tàgge boo gis daal day am jàppal ma diw tàgge bi nag weesu wut jërëjëf sëñ Bamba jaaraama Cheikh Fall fii nag ñu koy defee mate na ko sëkk noo ngi ziar sëñ Ibrahima Ndim bu baax a baax sëñ Babacar Sall li ci jiitu mooy li nu jàpp ne jullit moo tudd jullit jullit buñ naan mbalit luñ bale ba noppi moo tax ñu naan mbalit buñ naan jullit kuy julli te jullite waxuñu kuy julli yaay jullit de dañ ne kuy julli te jullite léegi lan mooy jullit ki bëgg a nekk jullit dafay mel ni saxaaba yi àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rasulullahi sunu borom daf ko programmé bi mu jógee ci Ibrahima ba ci Abdullahi waajuram wu góor amul kenn ku ca mos a mooy yàlla moom rasulullahi si ne Muhammad di ko Cheikh Ahmad Bamba wax ak mënul waraa Muhammad rasulullahi ak mënul waraa moo gën a mat ci mbindeef yi xalxan ca bind ba waxul xan ak ca jikko ja Muhammad ak ku dut moom moo la gën a rafet jikko Zahara nag la Sëñ Tuubaa wax ca la gën a feeñ kon bu mu naan Zahara la gën a feeñ kon am na lu nëbbu li nëbbu lu mu nabi li ko tàmbalee ci aadama ba ci moom branche bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam waroon a jaaree pour wàcc sunu borom dafa sàmm branche booba ba dara luy toq bu xaraam du ko rax ngir doon gi mu war a doon muxtaaru kiñ tànn li ko dal séddul fukk bokk ak baayam baay laata yàlla di ko yónni juróom benn dee mu des ñeent ndeysaan ñeent ñi mu yaakaar ne ñoo koy gëm ñaar nangu ñaar bañ am sa toog Abbas ñoo nangu Abu Lahab ak Abu Jahil ñoo lànk rasulullahi li ko dal séddul muy woote ay baayam ay mbokkam alxuraan wàcc ci moom 6666 aaya alxuraan 114 saar 60 isib 120 nisf 240 robo 480 sumun 777 439 araf 32 215 ci ay baat 3 770 tomb waa màkk ne déedéet nabi ne leen axakay problème bi lépp mooy diggante waaw ak déet lii dégg naa Cheikh Mountakha Mbacké Bachir mu wax ne wa kalimatullahi hiya al ulya maa gis benn vidéo bu sëñ Mountakha di wax loolu wa kalimatullahi hiya al ulya kaddu yàlla moo kawe lu kaddu yàlla léegi nag alquran moo wàcc ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam waa Màkka weddi ko Sidi Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu bind wax ne rasulullahi yaalul jibaala Sidi Hadji Malick nee na rasulullahi yaalul jibaala yaalu daan na yéeg ba tiim aljibaala montagne ya ñu ne ko yan montagne mu ne Aba Xubaysi montagne mu nuy wax Aba Xubaysi dafa kawe woon nag mu ne muridan ma ngay namm moom rasulullahi lu mu namm mu ne ramma jasadihi sànni yaramam nga xam ne boo xaru daganoon da koy def xamul tax dafa wax dëgg ba noppi ñu ne ko li nga wax amut te ñu koy wedd ne ñëpp doon ay mbokkam jege ko lool li ko dal séddul yëkkati loxoom dafa tëdd guddi mi ngi sol bolog bu cëkk Moustapha bari li wutoon amutoon ay compte bancaire yi de rasulullahi déedéet yàlla def na ko yaay sama xarit laataa yàlla di xaritoog moom diggante bu gàtt laataa muy ñëw jamono yàlla rayal ko baayam mu wéeru ci yaayam yàlla rayal ko yaay ji mu wéeru ci maamam juróom-ñetti at yàlla rayal ko maam ji
Cheikh Sidi Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu nee na ama samani wa faatal jaddi za hanamin suma haatimin wa anu sarwaana zul karami Sidi Hadji Malick mu ne ama samani atum juróom-ñett ci dundug rasulullahi ñu ne ko lu mu tase mu ne faatal jaddi moo taseeg maamam ja faatu kan la naj lal ammi Abdul Manaaf moom lañ ko doon ruse de suma haatimin ca at mooma ci la haatim faatu ama samaani ci atum juróom-ñett ci dundu rasulullahi bi mu amee juróom-ñetti at haatim xam nga ko haatim ak anu sarwaan haatim dafa tabe woon doon jullit nag waaye dafa baaxoon daan maye rek mas naa am benn bis haatim moo tax soxor baaxut sëñ bi haatim dafa ànd ak benn waay benn jaamam war fas di jëndi marchandise am benn jigéen bu xiif topp ci ginnaaw naan ko haatim sama njaboot ga réeruñu démb ndékkiwuñ tey añuñu tey haatim xolam daw yëngu haatim freiné fas yu mu waroon daal di yëkkati ngis gi mu yoroon doon ci jëndi marchandise daal di koy jox soxna si ne ko foo dëkk mu ne ko saam mu ne ko dama laa bëgg a jox fas wu jigéen woowu ma àndaloon nga war ko ndax mën a ñibbi saam bala sa naaj sa ndugg mee naaje soxna sa war fas wa gàddu ngise gi jaam bi ànd ak haatim na xol bi commencé laaj waaye alali jàmbur loo ciy mer alali jàmbur jun joxe loo ciy mer waaye iñaane na ko comme fas wu jigéen bi jaam bi war ma ngay dem waaye fas wu jigéen bi dafa am doom ji ndaw ji nag moo daw di topp yaay ji jaam bi nag iñaane na soxna si ñu jox la koppar yu toll nii nga war fas wu mel nii mu ànd ak doom nga nar a yóbbaale doom ji loolu du fi amee di daw topp doom ji haatim nag ma nga war ca fasam wa di kontom di dox di dem rek di wax ak moom nag ndekete ki muy waxal ma nga topp fasu ndaw wa di daw di ko nangu ji mu wax geestu gisu ko sa waay lu xew mu ne ko dama doon nangu ji fas wu ndaw wi ndax yaay ji ak xaalis bi kooku jël na ko léegi naa jël mu ne ko yow ci sa bopp mayewaale naa la léegi may naa soxna si koppar yi may ko fas wu mag wi may ko fas wu ndaw wi mayewaale yow ci sa bopp àndal ak moom di ko liggéeyal kooku mooy haatim góor googu nag la Sidi Hadji Malick di wax ne at mam faatoo mooy ama samaani mooy atum juróom-ñett ci dundu rasulullahi nabi am juróom-ñetti at waaye Seexul Xadim ne ak mënoon waraa moo gën a mat ci mbindee fi de bi muy nekk fii yombutoon ci moom fii lii suñu teraanga la tey ñu ne Ahmadou fii la nekkoon joggi ne fii tànkam Sëñ Tuubaa laal na bâtiment bii laal na xeer wi laal naa ko waaw xaw ma fii ci Sénégal de ñu koy tudde barkeelu waaye bu doon ci Europe aw xeer woo xam ne dag naan Ali Selassie mas na koo laal wala diw sàngam wala Fidel Castro mas na koo laal ca foofa danañ am feneen fu ñu ko teg dana am feneen fu ñu ko teg ci ak ci seen yëg-yëg léegi nag nabee ngay dund juróom-ñetti at fukki at ak ñeent waaye xataa isa balaxa asudahu ba balaxa arbaina sanatan ci 40 ans ci la tëdd guddi ñu teg ko loxo ne ko yaa ayyuhal mudassir xum fa ansir wa rabbaka fa kabir wasiyaabaka fa taxir war a gisa fahjur wala tamnun tastaksir borom tëdd bu jekk bi jógal nabi ne bërit jóg taxaw sang sol manto teg ci jàllaa bi doxantu saak marwa yëkkati loxoom bu tedd ba ne wama umiru illa liya'budullaha mukhlisina mbooloo mu bari wër ko muy waaraate Abu Jahil saay-saay bi yor marchandise di ko jaay te gisul client mu ne lu xew fii ñu ne ko rasulullahi mooy waaraate Abu Jahil waaxu ba fekk ko fa mu nekk joxoñ ko ne ko da ngaa am xam-xam nabi ne ko waaw mu ne ko da ngaa wax ne yàllaa la yónni nabi ne ko waaw Abu Jahil ne ko sa xam-xam téye ko li ngay woote laaju ñu la ko fii nga juddoo Abdullahi mooy sa baay Aminatu mooy sa yaay ay seeli giléem yi wow ngeen doon dunde maag sa baay ñoo bokk baay munoo fay mel nu ma xamut sa coow bari na ne ko fii ci Màkka dañoo bëri ay yàlla am nañ fi yàlla ji ñuy wax laata ak yàlla ji ñuy wax husa ak yàlla ji ñuy wax manaata ak yàlla ji ñuy wax jibti ak yàlla ji ñuy wax taaxóot ak yàlla ji ñuy wax hubal ak ku ñuy wax zul kafayni mooy yàlla ji am ñaari tenq yi ku xëy sa marché neex nga jàpp ne zul kafayni moo ca jàpp yàlla yooyu yëpp mënuñoo arranger problème mu dëkk bi yow Abdullahi doon sa baay Aminatu doon sa yaay nga juddoo fi maag sa baay ñu mbokk baay nga bëgg maa wootal yàlla joo xam ne su ma ko làmbee du ma ko daj su ma ko xoolee du ma ko gis pourtant wax na dëgg de ci xelum doomu aadama kese gëm yàlla yombut di surtout nag gëm yàlla ba noppi wóolu ko gëm yàlla ci boppam sax yombut waxumal nag gëm ko ba noppi nag wóolu ko parce que alxuraan nee na wallazina jaahadu fiina lanahdiyannahum subulana gaa yi jaayante su boobaa day buñ jaayantee ba noppi ngir wóolu ma
la nahdiyannahum subulana su boobaa danaa leen jubaleel sama yoon yi ngir ñu xam wan yoon la ñuy jaar ba ñëw ci man ay laissez-passer loolu la yàlla di wax ci jaahadu fii na nabee ngay màgg alxuraan a ngay wàcc Ababacar dugg na may saxaaba yi ñëwuñu de déedéet xataa isa balaxa asudahu wa balaxa arba'iina sanatan moom kay da cee dal 40 ans yi rasulullah da cee dal rek 40 ans ak 40 ans yi Omar dugg si waxoon naa la Seydina Ousmane lu mu dajoon waxoon naa la Ousmane ne moo yoroon caabi Kaaba gi Ousmane moo yoroon caabi Kaaba gi ak la ca xew lépp bu ma xamoon ne yow la yàlla yónni ma jox la ko waaye wóoru ma keroog Alioune moo tëb jàpp loxo wi ñaar ko loxo ba damm caabi ji wadd ñu for ko tijji siyaare ba noppi génn na dañ koy yóbbaale bi ñu doxee tuuti yàlla wàcc aaya ne inna Allaaha ya'murukum an tu'addul amaanaati ilaa ahlihaa ñu dëpp ñëw di ko jox caabi ji mu ne man tam ab arab laa arab kenn du damm loxoom ba noppi di ko delloowaat teraanga ja maa bañ ñu gëddante ci nag Aliou nag ak rasulullah daan nag Ousmane kon ñun duñ dem yàlla wàcce na aaya pour ñu dellu caabi ji mu ne nag comme yàlla tam jaral naa ko man moom mu wàcce aaya man tam ashadu an laa ilaaha illallaah laa shariika lahu wa ashadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu moom Seydina Ousmane ca la jaaree bari nañu doon ñëw Serigne Touba ñoo xamante ni Serigne Touba dafa toog fii ci njariñ ba mu yàgg mu rëdd ci suuf Seexul Xadiim daan ne kaay ma làq la teewut ñu duma la daal di rëddaat daan ne kaay ma làq la ku la duma ma duma ko teewut ñu duma la duma ko dellu rëddaat ne làqu leen ci man Ahmadu bi nga xam ne ku làqu ci man doo gis kuy dóore mag ñi yuuxu yi daanu naan ko Mbàkke làqu leen ci yow Serigne Touba ne làqu ci man teewut ñu dóor leen ma làq lay tee ñu dóor la yàlla ñu sëriñ bi làqal boppam fii la toog ci njariñ moom yàgg mu rëdd ci suuf Seexul Xadiim daan ne jamono ngi ñëw ñaar danaan gàññi benn mër ñaar danaan gàññ benn mër Sëñ Tuubaa ne xam-xam danaan gàññ alal ne gàññ kersa ne mër xillatul xayaa yi néew kersa fi sibyaani ci waxambaane yi wa niswaani ak xale yu jigéen yi wa suubaani wa siibi ak borom bi jaww yi saay-saay yi am na défilé de mode mooy lan ay mag yu am 70 ans 18 ay xale yu am 18 ans ku ci gën a rafet sa ab yeel fu ñu koy dugal ci lislaam loolu amul kër Cheikh Rafal kon nañ dellu ya'muru bil adli wal ihsan nabe nga màkk alxuraan wàcc na ci moom wa maa umiru illaa liya'budullaaha muxlisiin déggatoo ëppal nag loolu la wax de ma nga sol manto bu jaune ak jalaab bu wert borom tëdd bu njëkk bi jógal ku am courage la Seydina Muhammad wallaay ku am courage la nag mu jóg nag ndeysaan dugg ci biir marché bi di dox ma nga sol manto bu jaune ak jàllaabi bu wert ñu wér yëkkati loxoom ba wa maa umiru illaa liya'budullaaha muxlisiin ñenn ñi nangu ñëw ñenn ñi bañ ñu weddee ko fa wax ko fa lu ko naqaree ndeysaan mu am kersa day dugg këram mooy xillatul hayyaa ji ma la doon wax léegi néew kersa doomu aadama soo ci génnee kersa la ca des amul solo Seydina Muhammad ku bari woon kersa la li ko yàlla di yónni li muy wax li mu doon dëgg terewut mag ñooñu nga xam ne ñoo ko magee woon te li ko saa borom defal ñoom nangoo guñ ko te mi ngi am ci ñoom yërmaan ndax irham jami alwara ji Sëñ Tuubaa di wax nga xam ne dafa waññeeku rek dugg këram ñëw rek ndeysaan daal di jël mbàjj rek sàngu di jooy nag Muhammad wallahi di jooy yàlla yebal Jibril ne ko wa maa arsalnaaka ilaa rahmatan lil aalamiin ne ko wa maa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi nabi ne waat bërit encore ak courage déparaat na encore de bu doon ci kër ma da ngaa sangu changé yére defar benn café tàggu njaboot génn alxuraan wàcc moom waxoon naa la ñaata aaya la sànq waxoon naa la ko wala waxuma ko woon waxoon naa ko waxoon naa alxuraan ñaata aaya la aaya yooyu ak tomb yi ak suq yi ak sàdd yi ak waxaf yi ak matta yi lu toll noonu moo nekkoon doole yi Moustapha keroog te moom la Seexul Xadim di wax ne Cheikh Ibrahima Fall saa borom defal na ko teraanga ju toll laataa may gisee ak moom waaw Cheikh Ibra li tax ñu def lii mooy Cheikh Ibrahima Fall dafa waxoon Sëñ Tuubaa ne ko ki may wër lu ab yonent ma sa def dana ko defaat moo tax ma tàmbalee ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam min bokk ñun ñaap l'islam man nga ne murit laa wala tijaan la wala xaadir laa wala laayeen la waaye alxuraan ñun ñëpp ko bokk salaatu ala nabi ñun ñëpp ko bokk yonent yi ñun ñëpp a leen bokk rasulullahi ñun ñëpp ko bokk kon kay mayu Sëriñ Tuubaa gi nag am nañ droit waxtaane ko ngir jëmi yonent bi ngir bëggale ko ibadatan lil hubbi
walam takkun li tali bi naimi sëriñ bi dañ koy sàkkoo waxtaane rek waaye duñ ci seet lu neex kenn maalu naqari kenn dañ koy waxta yàlla yi kese tax rek nabe nga màkka ay mbokka ma nga fa mu tëdd guddi nag ñu ne ko yaa ayyuhal mudassir na xum borom tëdd bu njëkk bi jógal fa ansir wa rabbaka fa kabbir wa siyaabaka fa tahir wa rajsa fa hajur wala tamnun tastaksir nabi ne bërit jóg sangu sol manto teg ci jàlla bi taxaw ne wa maa umiru illaa liya'budullaaha muxlisiina mbooloo mu bëri wër ko Abu Jahl saay-saay bi ñëw weddi ko nabi dugg këram ñu def déclaration ci télé yaak rajo yi bu doon ci jamono bii tey wax ne ku jullit tisbaar ñu rey la Aliyun ak Omar dégg na Abu Jahl nee na ku ñëw ci jàkka ji jullit tisbaar ñu rey la Aliyun ak Omar daal ne ñun tam ku toog ci kër gi ñu rey la ni ñëpp gën dem jàkka ja comme ku dem jàkka ji ñu rey la ñun tam ku toog ci kër gi ñu rey la mu daal doy waar lool nag keroog yonent bi di jooy rek wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin wa maa arsalnaaka illaa kaafatan linnaasi coow li bari lool yàlla yebal Jibril jox ko aaye ne ko demal boo demee ne rasulullahi waxul jaa al xaq wa zahaqa al baatilu innal baatila kaana zahuuqan waxal ak ñoom ne leen yàlla nee na dëgg ñëw na te kàcc jeex na innal baatila kaana zahuuqan kàcc lu mu rafet day tasaaroo Aliyun ak Omar li ñu wax ci laa ànd man yàlla na gaa yi génn dem jàkka ja booba junnee wër jàkka ji junni wër jàkka ja day yéefar beneen junni wëraat junni boobu day yéefar ba mu doon fukki làng ak ñaar ñee doon jëysun ñetti téeméer ak fukk ak ñett lañu woon moo tax boo demee ci kibritul ahmar bu maam Serafal daf lay wax ne la téere yi dañoo juum ndax dañoo bind góor ña fàtte soxna ya te soxna ya ñoom ñoo nekkoon croix rouge ya ñoo doonoon sapeur pompier ya bari na ñu ca dagg seeni loxo ak ay gaañu soxna ya nekkoon ca waañ wa ak ñoo nekkoon croix rouge yi soxna ya nga xam ay jàmbaar lañu woon laa ilaaha illallaah Fatimatu bintu Rasulullah Fatimatu bintu xeex nañ benn xare boo xam ne Fatima dafa sol casquette war fas ngàbbu jaasi di xeex ba nabi naan këlekum doon wóor leen ma góor yàlla gee ba xeex bi jeexee la su ko ñëw sukk ci kanamam bi mu summi ko nag la ko nabi soo xam ne kii doomam la Fatima ak a jàmbaare woon mooy yaayu Asan ak Useynu moom lañ fayee soxna Astou Fall Cheikh Ibrahima Fall Baabul Mouridine moom lañ fayee soxna Astou Fall moo waral mu meloon noonu yooyu xam naa du ñàkk ci yeneen i kii parce que dañoo waxoon nañ jaar fii ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam naa loolu leneen la dañ ci jaaraat insha allahu taala waxtu wa jot na nag aaya bi wàcc na jaa al haqq wa zahaqa al baatilu innal baatila kaana zahuuqan alxuraan ordre la de ordre de mission gendarmerie bu ñu jotee ordre dañuy dem police bu jotee ordre service d'hygiène dañuy dem eaux et forêt comme ci mën doon boo jotee ordre ba ci télévision bi gars yi dem leen rek ñu dem waaw léegi nag aaya bi wàcc na jaa al haqq dëgg ñëw na de wa zahaqa al baatilu te yàlla suuxal na ay neen ak neen moom suux na xam nga lu koy suuxala fukki junne ak ñaar ñoo wër jàkka ji léegi nag maam Cheikh Rafal nee na ñetti téeméer lañu ak juróom-ñaar fukk ak juróom jullit ñi fukki junne ak ñaar di yéefar ñetti téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom ñu ne ko faal mu ne soxna yi lañ fàtte woon ak juróomi tuut tànk yu nekkoon seen biiri waajur waaye fekk nañ jëf ja waaw nga xam ne salli wa salliman ala man xat ajaaba bi balaa kañ yow ma alastu awala xam la zawi takallumi laataa ruux yaay wuyu kon Sëriñ Tuubaa ay ruux ñoo doon jébbalu ci moom waxtu wi jot gaa ñi génn wuti jàkka ja comme aaya wàcc na dem jàkka jaa fa sës de ñu génn nag wuti jàkka ja junni wër jàkka ji junni wër leen ba mu doon fukki làng ak ñaar saxaaba yi jóge ci kër yi soxna si yor ay tojiti ndaa ñi yor ay dammiiti xàmb ñi yor ay dammiiti kuur kenn ku nekk ànd ak sa pas-pas lil fuqaraa al muhaajiriina lazina uxrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaquuna fadlan minallaahi wa ridwaanan wa yansuruuna llaaha wa rasuulahu ulaa'ika humu saadiquuna kooku Abubakar Sadiq la ñuy joxar bi waaye wallazina tabawwa'u daara wal iimaana min qablihim yuhibbuuna man haajara ilayhim wa laa yajiduuna fii suduurihim haajatan mimmaa uutuu wa yu'siruuna alaa anfusihim walaw kaana bihim xasaasatun wa man yuuqa shuhha nafsihi fa ulaa'ika humul muflihuun ñooñu la yàlla doon jaayanteel gaa ñu wuti jàkka ja waxtu wa jot Bilaalu Rabaax ak ay jàmbar bi ñëwee ba jub jàkk ja tollu ñaar fukki mètre Seydina Aliyun moo ni cëpp ci façon waroon Abu Jahl lañ ci digg ba Cheikh Rafal ne jaas jëm yor bal iyee lañ koy woowee nee na xeej ba mu yor bal aaw